وَلَقَدْ آتَيْنَا دَاوُودَ وَسُلَيْمَانَ عِلْمًا وَقَالَ الْحَمْدُ لِلَّهِ الَّذِي فَضَّلَنَا عَلَى كَثِيرٍ مِنْ عِبَادِهِ الْمُؤْمِنِينَ. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. مبكي وقل جاء الحق وزهق الباطل. نيغي لين دي نوي بو باخ دي لين ندوكيل دي لين زيار دي لين بالو حق دي لين بال دي نيان يالا يالا نانيو يالا بوله بال. خمنا داني دوغ مباشره تي لتر بي ني دوغال تي غروب بي دي واخني سيدي حاج مالك موكو بيند. Lettre bi nak li wone na Seydi Hadj Malik binduko dafa bari, ha dañ cey wax tuti rek, waye li wone ne binduko mom bari na, la yu'addu wa la yuhsa. Xam nga Seydi Hadj Malik mbindum dañ cey fek jazalatul lafzi ak luñuy wax diqatul magna. Jazalatul lafzi moy baat yi ngay tudd ak ni ngi koy rabale neex bi mi neex ci ko deg arab ci ko deg nonu yalla da ko may, lolu yalla da ko may, manam jazalatul lafzi nga xane budé bind yow bo timé lim bind soko dey lire ak nimi ak ni ak uslub bi mi am da ngay xamné ki jekko na arab bi. Waye itam mbindam da nga cey fekk luñu wax diqatul maana, limi neex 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 maana ba nek ci limi bind khotay ba khotay ba diqatul maana manam limi bind mom Seydi Hadj Malik baad yi nim koy rabba day neex, waye itam maana bi pour nga sori ko fo nga nek borom xel, pour nga egg fo nga nek borom xel, yalla denk nako lolu te lettre bi duñ ci fekk lolu, lettre bi duñ ci fekk lolu. Te Seydi Hadj Malik dafa jekku won arab jekku gu wër sax, dafa jekku won arab bañum jangal ñepp dañu jekku arab, jekku gim jekku won arab nak motax bo xolé ay bindam xol texte bi ñuko sosal da ngay xane defugo, ndax ci texte bi dafa am ay faut, dafa am ay faut waaw. Xol fi mi ngi nan fi zalikum antawa fiqtumuna lolu fot la ak yenen ay akhta yo xane mi ngi ci bir lettre bi nga xane dañ ko doura fi Hadj Malik waye li binduko, waye halu Seydi Hadj Malik rek ku ko xam ni dignitam upp na li ragal yalla upp na li, ma andom upp na li, ciirem upp na li waaw, xelam itam upp na li, motax ca ara malikan ma nga nan walakinahu yasta'mil aqla dunaha. Seydi Hadj Malik dan jëfëndiko xelam dan ci ñew. Xam nga serigne cheikh tidiane ci al maktoum ko xam mawda la dafa bind ben qasida bo xamne wayna ca Seydi Hadj Malik, wayna ca Serigne Babacar Sy, wayna ca Sayyidi Cheikh Ahmed Tidiane Sy, Sayyid Cheikh Ahmed Tidiane Al-Sharif borom tariqa bi fukki bayt ak juroom ñaar la way mawda ci qasida bi, fukki bayt ak juroom ñaar la way Serigne Babacar ci qasida bi,
djuroom ñaari beyt mu way ko serigne ci mu way ko turandom ci qasida ba soko jange da ngay xamne seydi haji malik bindul lettre bi manam serigne cheikh ma nga cey jangale ne seydi haji malik bindul lettre bi dafa wax ne ara malikan fi sultatin min jalalihi wa min ajizihi hatta istaqarrat bihalihi ولكنه يستعمل العقل دونها وهل عرف الاقوام ما في جلاله مدم في بير قصيده ببنان وكان يرى مستعمرا مثل طالب يؤدب حتى لا يسيء بفعاله وكم امر السلطات بالعدل بينها وبين عباد الله وفق اعتداله serigne cheikh dafa waxane ara gisna malikan fi haji malik fi sultatin min jalalihi mu nek ci pouvoiram ngir magayam dafa nek ci sulta ngir magay bi yalla def ci mom nek ci sulta ndax hajiz bi yalla def ci mom waye ñaar yoyu fo fek mo de rek fekk ci mom sultanul jalal ak sultanul ajiz ndax dafa am ñu wax sultanul jalal moy nit ki day jaamu yalla di jaamu yalla di jaamu yalla ba maggaayam gi mom yalla mu sedd ci jaam bobu ba da fay am ñu wax sultanul jalal waye di toroxlu ci kanamu yalla di toroxlu ci kanamu yalla di jaamu yalla ba yalla denk lu ñu wax sultanul ajiz ku yalla denk sultanul jalal gayne sax bo wito ko mom soko xole gayne gi daw ku yalla din ko sultanul ajibi bo gisee mus sax dang kay xol beutu gayne beutu ko gis gayne ndax jox gi ngay jox cer yalla nak denk sidi hajj malik sultanul jalal denk ko lu ñuy wax sultanul ajibi te ku yalla denk sultanul jalal lu reuy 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 day daraja palaasam rek ko jox waw serigne cheikh delu wax ne walakinahu yastamil al-aql dunaha wa hal arafa al-aqwam ma fi jalalihi walakinahu wante modou seydi haji malik yastamil dadan jefandiko al-aql xelam mu selma waw seydi haji malik ku dan jefandiko xelam la وهل عرف الاقوام ما في جلاله متخسر الشيخنا وهل عرفنا قمنا الاقوام نتني ما في جلاله ما داي نيك سي مودو يالا ليمو روف سي مودو سي وال ماغاي ندخ نتني خم نانكو والله لاج بوبو سيرين شيخ واخ لاج بوبو سيرين شيخ لاج دغغي مو دغ وهل عرف الاقوام ما في جلاله deug gi mu deug taxna lettre bi ñu gis ko ndax nit ñi buñu xamone mawdo buñu sosal mawdo lettre bi wa kon mbokk yi yeen ñi jakarlok lettre bobu ñu sosal Seydi Haji Malik fi ne moko bindu te bindu ko ñaari beuyt Serigne Cheikh yi mo koy dajji وكان يرى مستعمرا مثل طالب يؤدب حتى لا يسيء بفعاله وكان نيكون موم سيدي حاج مالك يرى دي جس مستعملا كولونياليست بي مثل طالبي كوم طالبي بي دران خوله كولونياليست بي توباب بي كوم بوب بي مي خول talibim bim am ci keur gi xam nga sa talibé su la nexé yoniko su la nexé sa nga fekk muy nelaw nga yéko lu la nex nga diko sax nga kay sant Seydi Haji Malik nak non la don doxale tubab bi yu adabu da len dan yar nak hatta la yusib fi alihi badu nyaawal ci ay jëfam Seydi Haji Malik da dan jël tubab bi diko yar ci ay kaddom diko orienter guddi ak beccëk nak lutax nga def nangam waro ko def wa kana yara
مستعمرا مثل طالبي يؤدب حتى لا يسب فعاله نجيس نبتاي بيت بي سيرين شيخ موكا دف سي مودو دي سيدو سي سيدي حاج مالك دي وانا موم سيدي حاج مالك كت نيكول وون كو خامن ران دف كوت كوت يول يول ا سي توباب دي ددت دلين دان ديغل واو بوغي تراسي لو خامن نيوكو مو دو في امي وكم امر السلطات بالعدل بينها وبين عباد الله يفقع اعتداله سيرين شيخ نينا وكم برنا امر لو مو ديغل موم سيدي سيدي حاج مالك نيالا دون ديغل السلطات ارمستراسيون فرانسيز بي لان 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 دان ديغل بالعدل اكمالو بينها ديغنتي مك سين بوفوار سين بوفوار وبين عباد الله ديغنتي مك جامي جامي يالا يسقى اعتداله مو دبوك مانوك يالا مانام يالا ديندي جامي تتيول مانو سي نيوم nonu yalla yilita jami ba fare manu ci ñom nonu la leen doon sante ñom ñoy yilif gi ñu yilif nit ñi warul tax ñuy jeng ci ñom di def leen neex kon nak nañu manu ci nit ñi waaw yalla bindi jami te ciewun manu ci ñom yeenit yeen waaf yeen tubab yi yeena yilif nit ñi waye nak yil kilif def gogo nak bu mu tax ngeen ñak manu ci nit ñi wa kam amra sultat بالعدل بينها وبين عباد الله يفقع اعتداله لي موي جوكاي مودو كون مبوكي ابياد يي ما جوتو دوغال تا سيرين شيخ واخكو جيملي كو سي سيدي حاج مالك دا فاي داجي مبولم لي بيدي سي ليتر بي تا سيدي حاج مالك واخوكو كو خامنا يالا دينك نكو سلطان الجلال بنيت لو مو ري ري درجه dana am wegal gum la wek gum ko wek nit lum am daraja dana am wegal gum wek Sidi Hadji Malick fi ndax yalla dekk ko sultanul jalal yalla dekk itam sultanul ajizi waye itam mu nekkon ko xamne colonialiste bi nimuy xole talibim bim yor ci daram gi non lay xole colonialiste bi diko orienter diko yar ba du ñaawal waye itam di digal sult ñi nga xane ñoo amé sulta bi mu leen diggal ak mandu ne mandu leen ci nit ñi waaw li ku nekk ci yow do bind lettre bu ñaawé ni ak xam xam ba nak ndax wilaya ba xam xam moko tungom waaw wilaya ba xam xam moko tungom motax amon na ben borom xam xam bu dekkon Louga bu dan wax Sidi Hadji Malick dan wax ne waliyu jangoo Sidi Hadji Malick si waliyu jangala wa nga gis ne itam Serigne Aliou Ndiaye nga xamne talib Sidi Hadji Malick la Sidi Hadji Malick moko jangal Sidi Hadji Malick moko defar Serigne Aliou Ndiaye bayam Ibrahima Ndiaye moko jëkka jangal ca kadior mok ñaari doomi bayam waye Serigne Aliou Ndiaye munta xam dara di bayam faato bayam bu ndaw bi jël ñaari doomi bayam yobbu ci benen daara jël Serigne Aliou jël Aliou Ndiaye andi ko ci Al Hadji Malick pour mu jangal ko Al Hadji Malick Sidi Hadji Malick commencé diko jangal ba xel ni ubbe ko bu mo mujj raw ñeeka uppon xel ñepp ci xam xam mom mo bind li ci Sidi Hadji Malick kon xamna Sidi Hadji Malick Sidi Aliou Ndiaye dafa wax ne Suleymanu Amrin Musa wiyun bi najatin Khalil yudinin sunniyun li Muhammadi mo ne gis na yonte Yalla Suleyman pouvoir bi mu amone ba am sañ sañ ci walu diglé ak téré mune Al Hadji Malick non la mel Suleymanu Amrin ci walu diglé néna Suleyman la boko xol da nga ki Suleyman mo top Musa wiyun bi najja yant Yalla Musa la ci walu xéttali
Moussa mo xatali won doomi Shuaib ya bañuy rocc ten ba Khalil yidin nimu fam ci din ak nimu koy pratiquer da nga nan yott Yalla Ibrahim la hein sunna yulli Muhammad nimu fonké sunna ak nimu fonké mbir yi nga xane mom moy tax nit ki jégué jambi ndax nawafil yi moy tax nit ki jégué jambi Yalla ko wax yoyu modou da ko fonk ba bokk gi fenn da nga nan ci yonent bi la wa bayti bi ko xamné amé nga pouvoir bu melne ba Suleyman amone ndax da nga jël sa khalima di torox la ci kanaw Paul Marti dedet mukk Yalla joxnuko ciir bu upp lolou xamna dal lettre bi limako teje moy sédé gi mam khalifa ñe sédé won ci Sidi Haji Malik bimu ñewé ndar bam ko fekké ndar mu bind ci mom ben article bu am solo waaw muy wone né lettre bi mom Sidi Haji Malik dunduko waaw mam khalifa ñe dafa xone waj zurtul haji malik fi ndar fa wajadtuhu fa akhani mu'akhat shaqiqin li shaqiqi fa huwa rajulun sunniyun zahidun wara'un la ya'khudhu hadiyata kullu man hada wa innama yura'i ash-shar'a fiha falam ara qatt mithluhu mune setna ziyarna fi haji malik ma fek kon ndar neena mu de mu mbok ak man ba melne mak mom sax ñu bokk nday ak bay neena nit la ko xamne sunniyun ku teunku ci sunna la ku deddu aduna la ku sammu la ba tu sammu nak ku sammu moy ku ragal yalla deug deug ragal sammuk modu nak taxna du bindu lu melni diko jeme ci Paul Marti waaw mune modu ku sammu la mom khalifa ñepp moko wax mune itam du jaagne kuko jox hadiya rek mu jël ko dedet duko ak si jox hadiya mu jël ko kon falewul hadiya kenen kon falewul hadiya ken manam amul lu muy soxla ci tubab bi luy tax muy bind lettre bi ndax mam khalifa ñex dafa wax ne la ya'khudhu sir haji malik la ya'khudhu hadiyata kullu man ahda wa inma yura'i ash-shar'a fiha du jël hadiya bu ne buñ ko jox rek mu jël ko du ko def ndax day samonté ak sharia ci limuy jël mune falam ara qatt mithluhu mune musuma gis ku melne mom waaw ndax ragal yalla ga mandu ga sambu ga ko xamne nak sambu ga manam da nga ragal yalla mandu deddu aduna do jël hadiya bu lewul soxla wo dara ci tuba bi kon Sidi Haji Malik upp na li waaw uppna li ciirum uppna li ndax yalla da ko denk sultanul jalal denk ko sultanul ajibi xamna fi liñ yam wa assalamu alaykum wa rahmatullah al mal wal banun zinatul hayatid dunya wal baqiyatu ssalihatu khayrun 'inda rabbika thawaban wa khayrun amala ويوم نسير الجبال وترى الأرض بارزة وحشرناهم فلم نغادر منهم أحدا وعرضوا على ربك صفا لقد جئتمونا كما خلقناكم أول مرة بل زعمتم أن لن نجعل لكم موعداً